Xam-Xam TV. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi ziyaare bokk yi fi daje yépp di ko teg ci loxol Sëriñ Ahmad Badawi mu jottalil na ko ñi ci war a jot ñépp te suñuy yoxo jotiwut fa ñoom. kàddu yi nag sëñ ta bañ rek la te ku sëñ ta bañ sañ a nangu. kàddu yi professeur Serigne Lamine Gueye lim doon joxe te ma koy tënk rek ci ñaari waat. bu jëkk bi mooy la ñu wax ne Maam Cerno moo ko waxoon moom la ñu professeur Lamine Gueye di bañal. Maam Cerno dana woon amul lenn lu nit di def baatub antu am ca mu baax. lim ñu gën a bañal mooy jàngantu antu jàng antu lekk antu sport antu nelaw antu ak yër antu. loolu nag jàpp naa ko ci ay kàddoom. moom nag firndeel na ni sore naag foofa lool ndax li mu doon wax wóor nañu ne fa mu doon jóge leer na fa nañ. moo tax bu koy joxe day yomb dégg day yomb jàpp. man sax demoon naa ba di ko dogale naa ko tabla bi boo ko jàllul doon it boo ma laajaatee moo waxaat la lépp léegi ndax leer gum leer te yaakaar naa ne bari naa ci ay moroom. yàlla na ko yàlla fay. mu mel ne barab bi barab bu xam-xam la. xam-xam nag sëriñ bi tënk na ko ci yenti bayit. gannaaw nee nañ Tuubaa lay nekk naa ko wolofal. bu njëkk ba daf ne professeur Lamine Gueye junj na ko léegi bu njëkk ba mooy fexe ba jóge fa nga nekkoon dem foo xam ne yow rek yaa fay moom sa bopp. daf ne xam-xam ku koy wut na yent yi tax yépp bu yent yépp mënta daje boo ca am rek baax na. bu njëkk bi mooy fexe ba génn ci ñàkk xam. loolu day mel ne amalagut kenn njariñ. ñaareel ba mooy fexe ba boo ko amee nga jariñ ci nit ñi. ñetteel ba fexe ba bokk ci ñi fi bàyyi xam-xam muy dund te moom mi firnde na ko léegi ci lii mu doon wane fii léegi. wax na at mu yàgg moom ko defe woon ba fii mu nekk nii nit ñaa ngi koy jariñoo. ñeenteel ba mooy fexe ba boo amee xam-xam nga jëfe ko. kon jàpp naa ci biir lim ñu doon jox ne benn nit ki war naa def lu mu jar ba mën a génn ci ñàkk xam doonte dafay toog moom daal waaye bokkatut ci ñu xamatut moom. ñaareel ba mooy fexe ba ca gën bu xamee mu jariñ ca ñeneen mën a jariñu ca xam-xamam. ñetteel ba mooy fexe ba bokk ci ñi fi bàyyi xam-xam boobu nag benn ëpp ko ci solo ndax moom mii mu baax mii lii mu doon jàngale léegi daa am ci kum jóge koo ko jëlee ko ci keneen koo ko jëlee ko ci keneen muy dox. kon nag kenn ku ci nekk lu muy jële fii na fexe ba moom itam ñeneen jële ko ci moom koo ko jëlee ko ci keneen koo ko jëlee ko ci keneen. ñeent ñooñu nag di jàng wala kenn ki jàng ngir ñeent yépp
ni ko Sëñ Tuubaa bi ne mooy awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi sil jalaali thalithuha al ixyaau lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalumi ñu ne nag ñooñu buñ jàngee ba am këyit déglu naa ko mu wax ba àggal tudd fi këyit kon xam-xam ci ëpp dënn lay nekk xam-xam fi muy ne ci nit ki buy sangu du ko summi ci dënn lay nekk fu mu jëm dugg fa ak moom bu nekkee ci këyit ba mu jàng ci couloir bi léegi ni mu ko waxee saa bu gisatul këyit ba dootu si xam dara waaye xam-xam ci dënn lay nekk dégg naa ko mu wax ba àggal dégg mu tudd aw këyit bu ñuy joxe ci bu waji bu nit ki lafee àlluwaam kon xam-xam ci dënn lay nekk ñu ne nag ñiy xam ñépp ñeent rek lañ foofu laay jeexale bi ma jëkk wax Sëñ Tuubaa ko wax bii nag xamaguma ku ko wax waaye daa mel ne waxam am na njariñ doonte bu ma jógee fii dana wëri ba xam ku ko wax kum doon nee na ñeent rek moo am ci ñiy wut xam-xam ak xam ci boppam kenn ki mooy koo xam ne xam na ba ña ko doon jàngal xam ne kii xam na waaye moom xamut ne xam na xam na ña ko doon jàngal ñëpp seere ne kii xam na ba jox nañ ko aw kayitam waaye moom xamut ne xam na kooku doyalagut xam-xam rajulun yadri wala yadri annahu yadri ñaareel bu mooy koo xam ne xam na waaye xam na ne xam na bu njëkk bi mooy ki xam ñi ko doon jàngal ñépp xam ne xam na mu xam ne xam na fa dalika aalimun nee na kooku mooy borom xam-xam fasaluhu xam na ñi ko jàngal xam ne xam na moom itam mu xam ne xam na ñaareel bi mooy koo xam ne xam na lool ba ñi ko doon jàngal ñépp xam ne xam na te moom xamul ne xam na kooku nañ ko xamal ne yow mii kat xam nga mu dem jàngale ñaari ñi ma jëkk wax ñoom foofu mu mat a nekk kenn ki nag mooy koo xam ne xamut te xam na ne xamul kooku mooy jaahil nañ ko jàngal nañ ko xamal am na koo xam ne it xamut moo ko tëj te moom xamut ne xamul fa dalika huwa al ahmaqu fajtanibu assalaamu aleykum wa rahmatullah am na solo waaw fa dalika huwa al ahmaqu mooy kooku moo rokko am na solo Xam-Xam TV